Guèye. yéenekaay yi dañu koy tàmbaleeg waa Grand Place ak dàqee gu rëy ga ca kërug liggéeykaay gi di Expresso fanweer ak juróom-benn di liggéeykat yu nu fa togloo mu mel ni ñu ne njiitu kër ga Khady Almamoun dafa doxale artu ga mu yëkkati woon ñu bari ci ñamu yónnee nag ay bataaxali dàq di ay syndicaliste liggéeykat yee ne lay wa seen njiitu kër googee teg ca taabal ja ne moo waral dàqe gi di kër gu diis ak charge yi liggéeykat yu mu àttanatul ñu ne du lu wér ndax daanaka liggéeykat yi boo xoolee charge yenu amal kër ga 10% kese ca la toll téeméer yoo jël fukk ya liggéeykat yeneen yu yëglu fas yéene dem ci grève mooy ñi yëngu ci wàllu collectivité locale yi grève ñetti fan li ko tàmbalee tey ji ab dox national marche bu ñu amal ci mbooleem gox yi Sénégal bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi fasunu yéene liggéey ñetti fan yi du ay kayitu juddu ci mairie yi du kayitu paatu wala kayitu sëy yu nu fas yéene defal askan wi seen njiitu mbootaay Sidya Ndiaye ci yéene kaay bi ne du nu nangoo doon nagu sarax bi ca nag yokkute jëm ci payoor yi moom du lu nuy négocier amul bàyyi gi la ba tey ak Vox Populi yeneen i liggéeykat wekku ci ministère du commerce yu fas yéene ñoom it tàmbali grève ñett ciy fan këri liggéeykaay yi ci yëngu ci wàllum simon gi moom ci réew mi Sud Quotidien xëy ne ci daanu lañ jëm Dangote ñu ne personnel gépp la yóbbandoor congé Sococim ak cimenterie di Sahel ñoom it nekk ci wërngal ak kàmb ga këru liggéeykaay yi nooyis lëf ñoom rawatina ci wàllu code des marchés ak yi xat-xatam di SAR Senelec ak Petrosen Libération ne léegi wàcce nañu leen code des marchés ñu mën di defi achat am jënd ci luñ dul tënku benn yoon ci procédure code boobee ci fànn woowee ñoo ca yem àtte ak réseau gazier bi wàllu politique ak kay jiite ji assemblée nationale le vrai journal xëy ne anakat moo ko di gën a yellool ku may soxna Aminata Touré ci gàttal yéene kaay bi ne soxna Aminata Touré s'impose assemblée googee nag ak yéenekaay bi di bés bi le jour gis ne pouvoir di kàttan ya fa ne ku ca ne daa am foo tee sa morom équilibre des pouvoirs wàllu vice président yi ñu ne benn bokk yaakaar ñeent yeewi ñeent secrétaire élu ya benn bokk yaakaar ñett yeewi ñett questeur ya benn bokk yaakaar benn yeewi benn commission permanente yi naka noonu benn bokk yaakaar juróom-ñaar yeewi juróom-ñaar Karim Wade ngir mu mën a dellu si Sénégal faaw mu neex a waxal def ni Pape Diop wala ku mel ni Idrissa Seck ci la tribune ñu jàng ci kàdduy ambassadeur Arabie Saoudite bi fii Sénégal ne Qatar bëggoon nañ mu ñibbi si moom Karim Wade waaye Macky Sall moo leen ko lankal jamono yéene kaay bi ne pexe di grande manœuvre ñëkk ci suuf ngir ak ñi biseem PDS nag tribune ne ca Qatar ga mu ne moom Karim Wade lay contrôler lépp du ñàkk xëy na mu boole ca démission yi maanaam fexe ba ñenn ñi toog ndax waa Grand Place nee na bu yàggee kat ana luy des ci PDS 2012 ak léegi ay démission rek ñenn ci ñëfa démissionné bokk na ca Cheikh Mbacké Bara Dolly ak Mayoro Faye Les Échos xëy ne lañu bëgg mooy taxawal seen parti bopp ci ñu bari ci ñi gisatul seen bopp ci parti bi wala ñi fa am lu leen metti ku moywul ñu fekki leen waa Pastef ñoom di yëglu juróomi fan ginnaaw ba seen njiit Ousmane Sonko xamle nekkam nag mbër ci jongante présidentielle 2024 ci yéenekaay bi di Les Échos ña nga cee yëglu ñoom waa Pastef ca naan daa amab gise dib réunion boo xamante ci palais de la République dara taxu ko woon jóg lu may fexe xool nees di xalaate ba niilal bokkuk Ousmane Sonko 2024 wàllu politique Sénégal di gën a tumranke kàngam kilifa yu mat la ñu doon ku ci mel ni ndem si yàlla Amath Dansokho enquête moom la xëyee tey ñetti at ginnaaw ak patoom ci seeday doom ja alkaali Dansokho moom Amath Dansokho nam mënoon a taxawee jaamaarloo ak nguur ak loo rëy rëy ci la mënoon nit su ko laajee dajale personnalité yu wuute màggaluk Cheikhul Khadim gi ay fan yu néew des ca laas xëy ne état bi la mu fas yéene def nag mooy génne les gros moyens jumtukaay yu mag ya ngir manqal ndox mi diwaan gu tedd gi laata màggal gi Sénégal nag ci boppam la ak wow jafe fan yi le Sénégal hors sec le quotidien ni waxe état bi nag ñu ne dara du ko bett ci débordé maanaam taw yu takkarnaase diggante njeextalu août bi ak ndorteelu septembre mairie yu Sénégal ñoom ak seen i jafe-jafe ngir jot ci koppari gunge yi nguur gi warlu ak ñoom jamono yi moo waral maire yëpp xëj observateur ne tardeg yooyu dotation moo waral situation bu ni mel leneen lu observateur waxtaane mooy centre yu ñuy fajee ko jubbanti ñi amee jàngoroy xel am fa ñu fay jubbanti ak ay dóor guy jur léeg-léeg ki paatu ay seede yu daw yaram ci yéenekaay bi ci yenn yorin pajin yu ñàkk ànd ak yërmande ci mbokk yooyee am feebarum xel